bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali mbokk yi nga xam ni dañuy seetaan ñu leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bu leen gisee sun taxawaay bi ñu ngi ni tey ci kër daaira safinatul aman mu nekk daayira bi nga xam ni moo jiite daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir yépp ñu nekk nag tey jii ci daara ji doon fi amal première daje bi nga xam ni moom la doon daje tey jii ginnaaw boo xamante ni si amal nañ yéene ak ay naal ngir am ay liggéey yoo xam ne ko amal fii ci bërëb bi mel ni xam naa incha allah loolu nga xam ne mënoon jot a def ci barab bi dina feeñ ci image yi incha allah mu nekk nag liggéey boo xam ni Safinatul Aman moo koy taxawal amal ko bokk ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir yëpp mu nekk kër goo xam ne nag këru Sëriñ Tuubaa la goo xam ni daayira Safinatul Aman moo am yéene defar ko mel ni am na ay kii yoo xam ne yu jiitu woon la mel ni tey jii nag ñu ngi ci liggéey bi ndax am na loo xam ne lu jot a jëmmal la moom lañ doon wane noonu mu nekk liggéey boo xam ne nag lu yàggu dara ci ginnaaw daje woon nañ fi doon def pose première pierre mel ni ay ñaari weer ci ginnaaw ñetti weer waaye yàlla dimbal nu ba tey ji mbaar mi nga xam ni moo war a nekk liggéey bi nga xam ne moo lay doore mbaar moom tàmbali na ko ba tey jii ci lañ defee jotaay bi nga xam ne moo doon amal tey jii kon loolu ñu ngi sant yàlla baax a baax waaye di jaajëfal mbokki taalibe yëpp mu nekk na kër goo xam ne comme ni ñu ko waxee woon ca début ba kër Sëriñ Tuubaa la kër la goo xam ne suñu yéene mooy def fi samp fi daara joo xam ni dañ fi jàngale mbindi sëriñ bi waaye daara yoo xam tamit dañ fi jàngale xam-xam ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa loolu ak bëggam la woon ndax moom moo ñaanal boromam mu def dëkkam beeri Tuubaa mu defal ko fa makkaan moo xam ni ab jàngukaay lay nekk boo xamante ni si day dindi ak réer waaye di puus ak réer nga xam ni man koy wax ca xasida ga ñu tuddee limaahin basirin ñaan na ko fa boromam lil Mustafa lil banal quduusu madrasatan biha yazulul adha wal jahlu wal kabadu mel tamit nag ca loola la ñuy barkeeloo ba tax ñun tamit ñu am yéene taxawal fii kër goo xam ni dañ koy liggéeyal sëriñ bi mel nag liggéey boobu door na am na lu ñu jot a tàmbali daayira yi nga xam ñoo nekk fii kenn ku nekk génn nga sa aw ñaq dugal ko ci liggéey bi ba tax tey jii li nga xam ne moo ngeen fi gis ci loolu lañ ko dooree am na tamit ay mbokki taalibe yoo xam ni ak ay mbokki jullit yoo xam ne ñu ciy dugal seenu ñaq te ñu xam ni yàlla noo waxan ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu yàlla na lépp loo xam loo dépense ci lu baax la lépp loo xam ni loo def la ci loo xam sa alal la mu nekk lu baax suñu borom dalay wuutalal loola kon nag xam naa dañuy bàyyee kàddu gi ki nga xam ne mooy Sëriñ Xaadim Seck nekk nga xam ne moo jiite liggéeyub Safinatul Aman boobu nekk jëwriñu mbooloo mi ñu bàyyi ko kàddu gi mu dugg ci maanaam leeral nu maanaam liggéey bi naka la doore ba fi nga xam ne fi lañ toll kon Sëriñ Xaadim bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتهى وصلي bàkk Borom Tuubaa bokk jullit yëpp bokk taalibe yi ñu ngi leen siyaar bu baax yaa bu nu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant Sëriñ Tuubaa di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom doole ko yàggal lool tamit ko wér ñu ko ñaanal si ñoom di xadifaal suñu borom yàggal ko fi lool mu motali mébétam siyaar mbokk jullit yëpp bokk taalibe yëpp
siyaar mboolem suñu kilifa yi nekk ci dëkk bi ñëpp rek di la ñaanal suñu borom dafa leen fi fan wu gudd ak wér ci barkeb Cheikhul Khadim di sant yàlla wér nag ci liggéey bi nga xamante ni tey jii fi la nekk nii mu mel nii mën ko commencé pose première pierre bi yàggul ci weeru décembre bi rek le 30 bi passé yàlla def tamit ni ko suñu xaari waxee rek barab bi nekk barab boo xamante ni nii barab la boo xam ne mboolem dawaayir yi nekk yëpp ñoo ko seq fas yéene fee dundal ko ci ni nga xamante ne noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee rek ci njàngale alxuraan ak njàngale xam-xam ak di fi dajee ci yëngu ci lépp luy jëmale islam kanam mu mel ni tamit ñu naal fi liggéey bu rëy mu tolloon ci budget boo xamante ni 18 millions moo koy liggéey yàlla def tamit wax dëgg yàlla daayira yi jëf ci jëf ju am solo ndax dañ ni bala ñu tourné dem fenn ñun suñu bopp dañu yëkkat sunu ñàkk def ko ci ndax danaan ndimbalkat na fekk loxol borom te yaakaar naa ni képp teew fii te jotaay bi xam nga ni liñ fi jot def muy xaalis moo ko def te lépp génnul daayira yi ak yenn bokk télé bi nga xamante xëy na seen teewaay dimul noonu ci daayira yi ñu bokk ak ñoom pas-pas ñu yëkkat seenu ñàkk def ko ci mu mel ni nag buñ doon wax naan ñu ngi ci première phase bi mu des ay finition te lépp taalibe yi ànd koog ñun ànd boo xamante ni bu rafet la kon nag wax dëgg yàlla ñoo ngi ciy profité di sant mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi yëpp ak mboolem tamit ñu bëgg lu baax tamit nekk ci dëkk bi tamit dégg ko yëkkat seenu ñàkk def ko ci ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax di gën a soññewaat tamit mu mel ni tamit bu nu jógee ci lii ba def finition yi ba noppi ñoo ngi war a jëmaat tamit ci deuxième phase bi mu war a doon bâtiment bi nga xamante ni maanaam moo leen for liggéey bu nekk bâtiment bu yaatu boo xamante ni tamit maanaam liggéey bu rëy la kon nag mboolem taalibe yi ci dëkk bi yëpp ak fu ci waaye mën a nekk te bëgg lu baax te xam ni lu baax ñor na la ñoo leen di soñu ci liggéey bii nga xamante ni seeni doom seeni jarbaat ñoo koy taxawu fas yéene ci bëgg lan ndamul Pire ak li wër Pire dong kon nag mboolem kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wala ashhadu anna muhammadan rasulullah alayhi salaam taalibe ñoo ngi leen di soññ ci liggéey bi nga xamante ni amuñ loolu moom ndax kat suñuy jëriñ yi nga xamante ni ñoo ñu jiitu ñoom kat dañuy wàcc nan ndax barab bii ñoom ñoo ko fàgg woon muy jëriñu daayira yi nga xamante ni ñoo sosoon daayira yi mu tuddee ko mel ni suñu bàyyi ma tuddee nii yóbbaale mboolem jëriñ yëpp ak ñu ko àndaloon ñoo fàggoon barab bii ci suñu jàmbaar ja suñu bàyyi Sidi Baan di ñaan suñu borom yokk ay leeram mu fàggu ko mooy ko daayira yi liggéey bi nag ëgsi ci ñun nag ñu bëgg nag fa sunu baay yooyu tege seen tànk ñu jële fa fas yéene yóbbul liggéey bi fu jëme fu gën a kawe ndax li si mun tax naan bu mu laal suuf rek ndax ñun tamit bëgg na ba léegi sunu njaboot bu ñëwee tamit fi xam ni lii seeni baay ñoo ko fi def kon nag moo waral tamit ñu soññ mbokk taalu yi rawat nag fu doomu Pire nekk ci Pire ak li wër Pire lépp wala bitim réew ñu ngi leen di soññ ci liggéey bi nga xam ne koo summu te mu yaatu lool mu nekk liggéey boo xamante ni daal dañ koy jàppe rek noonu mu ko waxoon sànq rek alxuraan da as-saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun kon nag lii as-saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun maanaam ñi nga xamante ne ñooy jiitu di njëkkante ñooñu kawe ñi nga xamante ne ñooy njëkkante ci lu baax ñooñu tamit ñooñu kawe ñi kon nag ñu xam ne daal barab bi daal barab bu am solo ci dëkk bi te liñ fi nësër sottee jàmm dina doon loo xamante ne luy jariñ Pire gépp la ak li wër Pire gépp kon nag wax dëgg yàlla kon ñoo ngi ci soññ ñëpp ñu bàyyi xel daal baax a baax xam ne daal ñoo ngi ci première phase bi mu des ay finition ñu war ko àggale war a sumb deuxième phase bi kon nag xam naa ne dañu bañ a guddal daal ñu xam ne la kon liggéey bi nii kase la te on commencé ba léegi tamit waa dëkk bi kenn seetaanuñ tamit ñëpp jàpp nañ ci ñi des tamit am na lu ñu diggee loo xamante ni tamit am nañ pas-pasu du ñun ñu leen dugg rek ñu soñu leen ci ndax bëggoon faa dem te ñu defuñu dara waaye nag ginnaaw nag li fi première phase moom ñun daayira góorgóorlu na ba def ci liñ ci war a def li ci def moom dina ko yaatal ba képp koo xamante ne daal am nga pas-pasu def ci lu baax rek ñu tàllal la solo ci liggéey bii
kon nag ñoo ngi ci sant ñëpp di gërëm ñëpp daal di ñaan sunu borom may ñu ñu ci duggee nii bismillahi rahmaani rahim ñu àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin ba naar fi yeneen yéen yu gën a kawe yi te lépp ñu fekk ko te am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa ñu ngi jégalu bu baax a baax rek di wax si Xaadim mu complété wax ci. jërëjëf sëñ Xaadim kon mel ni rek ni mu ko waxee ñëpp dégg nañ ko ci leeral bi nga xam ne leeral na ko ak wax liggéey bi nga xam ne fi la toll ak ni nga xam ne ni lañ ko commencé woon kon ni mu ko waxee rek ñu ngi ci woo ñëpp mel ni liggéey bi yàlla la liggéey bi Sëñ Tuubaa la kon lépp lu ci waay def ci lu baax suñu borom dina ko fay da alxuraan dafa wax ni man amila salihan fa li nafsihi képp koo xam ne def nga lu baax sa bopp rek nga ko defal ñu mel ni ñun dañoo am niyatul xayri yéene def lu baax lan am boo noppi nag nekk ca waaye jëf ji tamit amalu xayri la kon jëf ju baax la kon képp koo xam ne rek ku jugal saw ñaq la ku mën a doon rek suñu borom dina la ko fay ni mu ko waxee léegi rek wa saabiquun ulaa'ikal muqarrabuun kon nan fexe na njëkkante ci lii ñu def ko jihaad wa jaahidu nga xam ne kenn ku nekk rek da nga ci war a dugal saw ñaq ñu defal ko ci liggéey bi yàlla bii defal ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bii ndax lii rek moo nekkoon bëggu sëriñ bi maanaam ay yëngatoom ak dara lépp rek yàlla la woon te liggéey bi maanaam génnul yàlla ndax foo xam da nga ni dama fay yar ay doomi jullit yar fa ay doomi taalibe def leen ay dëgg-dëgg taalibe def leen ay dëgg-dëgg jullit yaakaar naa barab boobu képp koo xam ni ab taalibe nga war nga jullit war nga ci dugal sa aw ñaq te xam ne jëf la joo xam ne rek lu ci waaye dugal dal la ak jenc la boo xam ne ëllëg yomal xiyaam di nga gis fay ga kon ñu ngi sant mbokk yi yëpp ñi nga xam ne ñu ngi topp seen bu am solo bii di muqaddamaat TV ñu jële ko ci muqaddamatul amdah ni nga xam ne ni la ko sëñ bi waxee ni luñ jiite ci ay tàgg la seen bi tamit yàlla na jiitoo seen yooyu yëpp sëñ Bay Thiaw macha allah ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan liggéey bi gën a kawe nga dem bay am ay ñoo xam ne employé la nekk yoo xam ne yaa leen di employé macha allah liggéey bi gën a jëm kanam mu nekk seen boo xam ni wala mu nekk télévision boo xam ne bu rëy rëy la yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke xasida googu ñu wax muqaddamatul amdah barke ci Cheikh na Ahmadul Khadim kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm képp koo xam ne yaa ngi ñu siifu ci moo xam ko jéggal wala ko sori ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné